asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara tey nag bëgguma woon def sax vidéo ndaxte tey dama bëggoon a noppalu waaye dafa am benn mbir moo xam ne yàlla dafa dogal dafa am muy suñ benn abonné boo xam ne Camerounais la nga xamante ni daf ñuy topp du ñuy seetaan yàlla tam may ko xam-xam ñuy faral di déggante xam nga xam-xam yàlla moo koy maye jullit la ku baax la waaye dafa ñëw séddoo ak ñun benn xam-xam boo xam ne si wàllu seet la muy seet boo xam ne macha allah fan yii yëpp ñu ngi si waxtaan ba am na lu ñu si jot a xamal nga xamante ni existé wul sax Sénégal te réew moom dëkk muy Cameroun sax nee na ma ñàkk fa xam bëriwut moo tax mu baaxee ma ko te ñun tam ñu def ko testé si gis si lu yéeme nga xamante ni doomu aadama bi. Parfois dañuy dugg ci ay problème parfois dañ nekk ci ay jafe-jafe dara du ko waral lu dul rek daf ko ñàkkoon a seetlu seet bu wér nag laa wax seet bu wér bu fekkee ne def nga ko ba mu leer lépp luy dugg sa àddina moo xam da ngay takk jabar moo xam da nga war a am jëkkër di sëyi moo xam da ngaa war a tukki moo xam da ngaa war a jënd oto wala nga war a jënd kër wala nga war a def lu ne ci àddina wala nga war a tukki lu mënti doon daal nga seetlu ko yàlla daf la ci wan foofu noonu seet boobu daf lay wan lu wér a wér loo xam ne moom nga war a def daf la koy génneel mu leer waaye itam daf lay génneel ay solution maanaam sarax yoo xam ne war nga koo def kon ñi nga xam ne dañuy toog di am ay jafe-jafe di stressé wu dégg nga stressé bi nag mën naa nekk si bërëbu liggéeykaay jafe-jafe àddina moo xam muy góor moo xam muy jigéen toujours rek sa bopp mu ngi fees ak ay problème mën naa nekk ay problème de couple comme nga nekk si sëy bi daal dama dem ba muy góor gi muy jigéen bi da ngay dem ba da yow si boppam sax doo si bëggati dara toujours ay problème rek si ngay nekk wala nga nekk ni koo xam ne problème boo jógee dem si beneen problème dégg nga loo yóotu mu métti lépp looy dox mu métti te yàlla moo ñu këpp yërmande wàccewu ñu fi pour di ñu teg ay naqar kon yu bëri mi ngi am nit ki dafa seetluwut ay mbiram mais boo seetloo ne di nga xam lii si ne kon nag lii laa mën a def pour lii mën a faju dégg nga moo xam si course ndaxte wax naa leen jullit la mbir mi ñetti mbir la da nga koy xool si course dégg nga da ngay jël turu nit ki ak turu yaayam ak date de naissance am fi mu juddoo dégg nga mooy bés bu mu juddu date de naissance bi date bi ngay am ak itam juróom-ñaari suuf yoo xam ne da nga koy jëlee si juróom-ñaari dëkk yu bokkul mooy suuf si ngeen di gis may wane noonu juróom-ñaari suuf yoo xam ne da nga koy jëlee si juróom-ñaari dëkk yu bokkul loolu itam dafa bokk ci seet bi ak tam leket boo xamante ni da nga ciy def ndoxu zam-zam muy seet boo xam ne seet bu yéeme la wax dëgg yàlla te nga xamante ni nit ki bu demee ba gis ne ci yaramam wala ci jëmmam wala ci boppam wala ci avenir am wala ci dundam am na lu ko jaaxal wala am na lu mu bëgg a dugg bëgg koo seetlu wala mu am loo xam ne mi ngi ci nekk ba pare di ci dund ay jafe-jafe dégg nga bëgg koo seetlu su ko defee loolu yëpp incha allahu rabbi képp koo xam ne bëgg na ko bu ñu wooyee danañ ko defal seetal ko numéro WhatsApp baa ngi noonu wala mu wootee ñu xoolal ko ñi nga xam ne dañ ko bëgg a jàng te mokkal ko ñooñu tam mën nañoo jokkoo ak ñun ñu xool naka la ñuy dimbalante ñoom ba jàngal leen ko ba ñi nga xam ne dañ ko bëgg a jëfandikoo waaye nag dafa am ay conditions dafa am at yooyu am noo war a melokaanoo am jikko yoo war a am pour nga doog koo mën a def ndaxte conditions yooyu la ma nit ki wax kon nag loolu laa leen di waxaat waaye daal képp koo xamante ne nii bëgg na ko te nga bëgg lu wér rek incha allah pour rabbi bu ñu la ko xoolalee dinañ la ko wax te yow mi nga xam ne yaa ñuy seetlu di nga gëm tam li ñu la wax incha allah te waxuñ pour suñu bànneexu bakkan dañuy wax si loo xamante ne nii tey suñu borom lañ si xool ak ëllëg te lépp loo xamante ni gis nañ ko si nit ki ak lu mu mënti doon day wax ne lii kat moom lañ gis sarax bii kat moom la teg pour nga génne ko te sarax it du métti ay mburu ay suukar biscuit ay guro tàndarma lépp loo xam ne daal seet bi wane na ko rek dinañ ko wax doomu aadama bi pour mu war ko génne pour mën a am jàmm pour soxlaay mën a faju kon loolu la woon ñu ngi leen jox di daje bu subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah